ñoo ngi dogalee convoi bi nga xam ne moom moo war a yóbbu dund bi ci lenn ci sañ-sañ yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci Touba foofee ca Daaru Fall ci leeral muy gox goxaat boo xam ne lu yàgg ci ginnaaw nekkoon na ay tool ci Serigne Abdou Chakour Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall askan wi nga xam ne nag moo nekk fii seen loxo jotul seen ginnaaw waaye tamit anam bi nga xam ne ñoom lañ fi nekkee métti na lool muy tolluwaay goo xam ne nag xalif général des mourides bàyyi na ko xel lool moom Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne naka jekk diir bi nga xam ne mbas mi dugg na Sénégal ba léegi moo ngi yëkkati ay jéegoom di ko def ci askan wi bile yoon nag lim bu takku ci dund rawatina ceeb la daal di yëkkati jagleel ko askan wi nga xam ne ñoo féete fii ñu am ci mbégte mu tar. ndimbali day xanaa sant rek tey ñaan mu yàgg fi te boo léegee bu leen nu fàtte ndax kat réew mi ci wàllu boppam ni ma ko mën a jàppe mooy cin lu tàng amul fenn foo xay fi am na gol fépp a tàng cin bu baxee mënoo faa génne fenn fu sedd fépp a sedd tàng waaye nii mu ñëwee tey ak mbette gi nu bette yàlla sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal xam na ne li ci waay ñaan nee naa leen li ci waay ñaan ci ceeb bi di ko lekk na nga ñaanal sëñ Muntaxa yàgg fi ak njabootu gépp Kem Baye Dame Sey moom mi nga xam ne mooy chef de village bi Baye Fall yi fi yeewoo nag am nañu cant goo xam ne yëkkati nañ ko jëmee ko seenu kilifa. wax dëgg yàlla am ndimbal li moom taw féex rek ndax fi mu ne nii heure bu ñu xëyee ñi ngi daw ci marché di wuti lu ñu am te di fóoti ñi ngi fóoti di taxane di def lu nekk kon lii bu ñëwee wax dëgg yàlla am sant yàlla taw féex la. doolee sant bu wér di doolee sant yàlla sunu borom bu wér di sant sëriñ Muntaxa tey ñaan sa borom guddalu fanam ndax mbir mi mën naa ne guléet la te nun dëgg la mbir mi feebar bi tax na àddina bépp yittewoo na ndimbal li waaye nag Daaru Fall mel na ne maa ci raw joo gis nag dox la waaye mel na ne noo ci raw ndax li waral loolu sa borom dafa dogal danoo dëkk te di ay sancaan li ci ëpp doole lépp di ay néew gi doole di ay jaboot te xam nga ne dëkk bi gis nga ni mu soree li ci tax dolliku yoon wi fi jëm sax bi ngeen di ñëw xam ngeen ne am ngeen i jafe-jafe la ca dolliku du ndox du courant du dara boole ko nu xaw a sori dëkk bi bu baax soreet war waay ba tax na saa boo jógee dëkk bi jëm si fi sax ci ay jafe-jafe ngay nekk kon nag bu sëñ bi waxee lii def lii nun dañ ciy dollee sant bu wér te xam ne am na dañuy gën a dolliwaat suñu yaakaar bu wér ak suñu bëgg ak suñu yéene ci moom xam ne tey di ko ñaanal nag mu yàgg